Once again, thank you to NYPD. I know we made a lot of noise for 3 days, but God bless America. At least we have the freedom to do this, you know, to express ourselves. If we did this in our country, we would be in jail by now or killed or arrested. But at least you give us the right to express ourselves peacefully. Peacefully, like I say, we're not here to do any harm. God bless America. For 3 days, in the rain, in the sun, we've been here protesting. If we did this in our own country, we would be in jail or killed. So thank you for giving us this opportunity. We appreciate you and thank you for your service. God bless America. mbokk yi yéen a ngi gis Sénégalais yi ok fii lañ commencé on peut dire que ni dañu wër hôtel bi mais finalement policiers yi dañu wut renfort li ngeen gis yëpp li lépp ay renfort li lépp instant bi dañu mujj indi camion wàcce waat ay barrières parce que Sénégalais yi dañu envoyé hôtel bi nga xam ne ci la chef d'État yi nekk mais seuls les Sénégalais ñoo fi nekk contre qui? Contre leur président. yéen a ngi gis ñu ngi ci buntu hôtel bi bépp président bu nekk ci hôtel bi yaa ngi ci sa yitte yaa ngi ci jàmm te boo tëddee da ngay nelaw contrairement à Macky Sall xaw ma kañ mais tey du nelaw yee on est toujours là depuis ce matin vous voyez Sénégal yi ñu ngi nele dañu encercler hôtel bi gis ngeen li fi nekk yëpp ci ay takk der ils sont toujours en renfort.